président Diomaye Faye dem di sargal Ablaye Wade. président Ablaye Wade yàlla na fi yàgg. amiin amiin mu wax ba pare ak li fi Ablaye Wade def yëpp qu'est-ce qu'on retient Malal qu'est-ce qu'on retient du discours du président qui était un maa ngi ci salle bi. performance la. mais qu'est-ce qu'on retient? Il a répondu à Sonko. Il a répondu à Sonko. Il a utilisé le prétexte pour répondre à Sonko. gis nga dëgg fu mu la fekk foofu la lay bàyyi. tey jii nii sénégalais boo laaj képp kuy wax ci ñaari côté yëpp moo bi mënul xaw ma ban moo lañ ko mën a wax gaaru naka. gaaruwaay mais ay kilifa lañ du am na moo yoo xam dool ko wax. mais bu ma amoon moo boo xam ne parce que man du ma wax bu ñaaw xamuma ko mais lépp lu ñu dañu dem ba dugal ci suñu xel yi que ni maintenant boo nee takk Jaraaf ñu ne GA Manchester City ñu ne Arsenal Paris ñu ne Marseille barke Seydina Limamou faisons attention ça ne nous intéresse pas nous sommes beaucoup plus intelligents que ça ce qui nous intéresse mooy dañu am réew bu nekk ci guuta et on veut une machine qui fait de sorte que réew mi avance rapidement te li tax réew mi avancer rapidement mooy que nañu bàyyi seen intérêt crypto personnel yi nga xam ne di jéem a gérer une situation bugguma frustré kii woo naa kii ba mu woowee kii président bi bu dee premier ministre lu mu wax bu bëggee rupture dëggantaan bu dee li mu wax dëgg la doo dox ci suuf naan kii kaay ma consulter la nan waxante dëgg Malal quand on n'est pas d'accord on dit non quand on ne peut pas nekk ensemble dañuy tàggalikoo pour la bonne marche de la République leneen luñ ci def kenn mënatu fi manipuler kenn nit ñi dañu yor ay xel te les gens dinañ taxaw seen position yooyu défendre ko wax ak askan bi ba ñu xam ni ils sont beaucoup plus intelligents que loolu kenn ay xar nekkuñu fi ay nit ñoo fi nekk yu am xel di xalaat yoo xam ne da nga leen dig dara wax naa la don't take things for granted dara ak i amu fi kenn moomu fi dara réew mi kenn moomu fi dara dañ la dénk jox la ay privilèges dénk la sunu lépp nit ñu bëgg noonu ngay def soo ko defu ñu duut la baaraam ne la defuloo ko loolu mooy dëgg